Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarala gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa ji ngeen seen nii mu toog ci suuf. te fii ci màggal gi dafa demoon fële nga xam ne moo di Madinatu Salaam fa soxna Aïda Diallo doon màggale mu jëloon fa kàddu wax joo xamante ni bi mu dikkee dellusiwaatee Tiwaawan dafa toogaat di ko weddiwaat loolu nag li tax ñu ciy wax nii li ma waxoon rek man waxuma ci nit ki ci xew-xew bi laay wax waaye nit ñi tamit war nañuy seet seen digganteeg seen borom yi ñuy dugg bala du cee dugg ñu xool lan moo leen ci dugal ndax ci biir waxtaan wa dafa wax ne jël kàddu wax ca lu bari am na baat yi tax ñuy wax sax mooy yii wax na ca wiiri jaari ndaari te xamal naa ne fii mooy ndaari yàgg fi ngay ñëw ngir màggale si fi man musuma ñëw ngaabu waaye xamal naa ne fii ngay ñëw ngir màggale si wax ay baat yu bari yoo xamante ni boo ko déggee rek di nga xam fi mu jëmale wax ji ak yooyu te ku nekk xam na ne soxna Aïda da daan màggale ngaabu la tax muy màggale fee ñu ci bari xam nañ ko te jàpp naa ne jarut jenn wax ji lan ca waroon a wax wala la ca nit ñi waroon a wax ay kilifa waroon ko wax nañ ko ca kon keneen ku demaat di ko waxaat te yàlla dogal na bokkoo ca ñu koy digal ak ña koy tere yow la fa yóbbu rek mooy loo am loo def ci sa poos kon bu ci gaaruwaale kenn bu ci léebuwaale ñenn daf caa wax joo xamante ni moo tax mu toog ci suuf nii di ko tuub wala tuub du tuub sax man xaw ma nu mu koy tudde dafa wax ne sëñ Mbay Abdou Assis daf ko wax ne ko ndax li la soxna Aïda di defal nit a ngi la koy defal mu ne ko déedéet gisuma ko ma ko defal te xamaguma ko te moom waxaguma ko moo tax ma xam ne amul bi mu dikkee ñu bari ci taalibe yeeg ñooñu ñaawlu wax joojat laaj ko ba xam wax jooju dëgg lam déet moom mii mi ngi nii toogaat wax ne loolee ma doon wax sëñ Mbay Marso waxuma ko mësuma ko wax ne ko ci daara ji dara sëñ Mbay Mansour gisuma ko waxuma loola maa ko doon wax kon nag maa ngi dellusiwaat di tuubal ñëpp di tuubal sëriñ bi xam naa moom sax dina ma jéggal waaye taalibe yi ñoo koy kon maa ngi tuubal ñëpp tudd ñu bari ne mi ngi leen di tuubal te yu mel nii boo gisee ñu ci wax du benn yoon dañ fay dem di wax waa joo xamante ni mën naa fengale sax diggante ñaari kër yi wala ñaari tarixa yi ndax dañ fay wax loo xamante ni ñeneen dañuy dikk wax te weddi loola buñ ko weddee ñu jàpp ne danoo contour fii te fekk lanu wax ñoom dafa ëpp te kenn wax loowu leen ko te dara wéru ca ndax mi ngi nii toogalaat boppam di ko weddi bu fekkoon nit a ko weddi nii rek mën naa jur ci sa xel ne ndax lan moo ciy dëgg waaye de moom mi waxoon wax jafee moo waxaat fii wax ji weddiwaat ko te lii du benn yoon du ñaari yoon am na ñu fa demoon it ñoom it ñu toogaat nii weddiwaat ko man nag li ma ciy jàpp ak li ma ci bu fekkoon am naa ci benn conseil bu may jox soxna Aïda dama koy wax ne ku ñu mel nii di fi ñëw bu nu dikkatee xamal ne nit kuy jaay yàlla buy ñëw di yelwaan si la wala kuy sàkku si ndimbal kooku nag ñaara mën a am nga dimbali ko rek ngir yàlla ma tax nga koy def wala nga sarax ko ab sarax mu dellu fa mu nekkoon waaye jël fa kàddu di wax ak di miim ak bu subaa ñuy kole ab photo soxna seek photo jàmbur rek di wax naa nangam ak yooyu tuub nag nangam tuub googu su fekkoon lu wér da ngay delluwaat ca ka nga ko waxoon nga ne ko lii ma fi dikkoon waxoon kat du woon dëgg wérut woon damaa bëggoon rek lu la neex moo tax ma wax ko waaye yow dikkaat rek tuub te ñi ko fi def ñu bari ñoo xamante ni ñii ngi jóge côté bee ñuy jóge fee ñangam
ña fay dem ñu ci baree bari loolu leen fay indi ay Dakar ak jóge Dakar ak ay sëñ Saaxoog ay sëñ Kawlax ak fu nu mën a bàyyi ko rek moom li mu war a xam soxna si daa war a xam ne ñii fii ñëw mbir mii mu yor seen wax mënu koo yokk seen wax lu baax wala di ko jay mënu koo yokk mënu koo wàññi ndax ba mu fay am ñoom fekkewuñ ko yëgunu ko danoo jëkki-jëkki rek gis mu ne léegi mel ni mu mel ñoom doon nu ca dara wax ca lu rafet ak wax ca lu baax ak wax ca leneen mënaluñ ko ci dara mënuñu ko yokk mënuñu ko wàññi mënuñu ko yokk benn sebre mënuñu ko wàññi benn sebre loxo ba ko fa doon def tiim na leen te jiitu na leen te fam ko doon defe xamuñu kon yii yépp nag di ko indil ay yoo xamante ni nit mënul boo ñëwee mu ñàkk alalam ci yow boo delloo mu ñàkk nga am loo waxaat ci deram te lii nga war di ko tuubaat sax la ngay waxaat ca su bokkut kon yu mel nii moom da ko war a moytu moom soxna si ginnaaw ñuy ñëw mooy ñàkk alalam ñàkk léppam def ko ci bu nee ñaari fan ñett ñu ne tuub mel ni ñoom lan fay wuti dadut yàlla te xam na ne li leen di weer nii ñu fay dem ak dik mooy buñ fa doon wut yàlla buñ fa demee ñëpp àndandoo rafet ko lan fay waxi tamit waxi yàlla lay doon wax ju tegu ci dëgg lay doon wax ju tegu waaye la wax bu fekkee ak yéeney tànk fa muy dem ak yéeney nu mu tuddati làmmañ mën na noo bañ a yéeney tànk day dem fa muy dem waaye yéeney làmmañ la ma am mooy la nekk ca nafaja wala la nekk ca poos ba wala la nekk ca kii ba loola la làmmañ di waxal làmmañ nag buy wax ak loolu nag néew na mu mën a wax lu wér mën naa léew na mu mën a wax dëgg surtout kilifa gi mu dem taqal ko ci ku nekk xam ko ku xam émaasam xam ci diiñam xam ci dëggoom xam ci bëgg lu baax xam ci personnalité bu mu yor kooku jàpp naa ne wax ci suufe ju doyadi ji bu toogut woon weddi ko nii sax ñu baree bari duñ ko gëm ndax ni ko xamee ni ko ñëpp xamee mu doon ku diiñ ku am fulla ku am fayda ku am lu muy jomb ak lu muy jomblu jàpp naa ne suufe na wax ji mu wax ne moo ko waxoon suufe na ci lool muy ñu ne ñu koy dégg ñu ne moo jataayoo di wax ji yu mel nii nag dafa bari ña fay dem ñëpp daanaka man su ma doon soxna si noonu laa leen di jàppe noonu laa leen jàppe ku dikk daal jaay yàlla buy yelwaan si wala jaay yàlla buy sàkku si ndimbal kooku nag warut am lu mu yóbbu warut indi dara ba nu jël ko warut yóbbu dara tamit ba nu gëm ko kooku daal liñ séq ak moom mooy tàllal sa loxo ma defal la tàllal sa àndaar ma defal la tàllal la sa mbàttu ma defal la ci li ma lay def waaw kooku nag moom loolu rek lu seq moom moo tax yu mel nii lii dafa xaw a ruslu te yin ciy wax yëpp yéene yëpp mooy di ko féngale ak fa mu jóge ku nekk xam ne situation bi soxna si nekk ak yi xew yëpp ci réew mi dara umpewut yooyu boo ci mënta wax lu rafet doo ca dem di gaaruwaale di jéem a féngale kookook di ko jéem a jël giliñ gi di ko jéem a xamb ak yooyu yëpp moo tax yéene ju sellut daanaka yii rek la li indil lay yéene ju sellut lii rek lay indi mooy nga toogaat ñëpp sa moroomi gor yëpp toog jullit yëpp toog nga naa la ma waxoon du dëgg la ma waxoon wérut gisuma ko dégguma ko yii nag dafa jar di moytu te dafa waa ba bari lool ña fay dem ñëpp boo dégloo seeni kàddu jenn kàddu ju cay wax nit kay bu fekkee da ngaa yëg ne am na dara loo xamante ni am na ko ak réeroo wala ak jóoyoo wax ju rafet moo ci war ak géem a seet nan la lu rafet loolu alaaxa yooyu di dem barki dem maa ngi dégg kenn ci njaboot gi wax ju rafet ci njabootu Cheikh Béthio wax ju rafet jëmale ko ci soxna Aida loolu lan xam ci nit wax ju rafet lan xam ngay wax di ko jëmale ci nit te àdduna dafa gudd tànk xamoo ëllëg lan mooy xew moo tax lii xel loolu ku koy bàyyi xel war nga di bàyyi xel bu ëllëg ndax jamono nan lay wëlbatikoo lii nga waxoon des fi sa tànk yi tamit des fi moo tax daal ñu mel nii daal moo tax gis nga man sax la ma ci gën a kii mooy la nga ci xam ne da yéene ji mooy féngale ay kër yoo xamante ni ñaari kër wala ñaari tareer te loolu tuuti ngeen ci nit day sellal mbiram boo dee laaji wala nga bëgg dara demal nga wuti ko waaw li moo doon taxaw seetlu bi ñu ngi ñaan yàlla may nu mujj ko rafet te may nu wérug yaram ak wérug tiine asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV
dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor